asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ñu ñëw ci faram-fàcce gi waaye nag bala ñu koy teg ngeen koy déglu ñu ngi leen di jéggalu gi gën a xóot ci suñu biir xol ci kàddu yi ni mu xajame comme ni ma koy waxee ñu ngi leen di jéggalu ñu ngi tuubal ba pare soog leen koo tegal ñu déglu ko. jolli nag léegi lay xew. ah bon. barke Seydina Mohamed fii ku fi marché wala rewantu ñu ñaf sa ndey. déedéet waay. barke Xaadimu Rasuul la wax. mais li ngeen doon tere c'est fini ma ne loolu jeex na léegi xoolal dañoo xeex ba jël réew mi kenn du wax démocratie amatu fi parti unique. mais li ngeen ma ne tous les gens de Pastef vous m'entendez. parti unique léegi royaume la Sonko mooy roi Bassirou Diomaye Faye prince. On n'est plus dans une république, on est maintenant dans un royaume. lii mooy dëgg gi léegi. mais li ngeen doon xeex ak Macky Sall. ma ne on s'en fout bàyyi ma waxu Macky Sall léegi lii lañ doon xeex pour avoir l'autonomie. non pour mais déggu ma. dañ doon xeex pour téye réew mi à 100%. ku mu neex 100% lañ ko téye ku mu naqari 100% lañ ko téye kenn mënuluñu dara ku fi reewantu ñoo la gën a réew ku fi jaay alal ñoo la ëpp alal ku fi jaay xam-xam ñoo la ëpp xam-xam ku fi jaay productivité ñoo la ëpp production. lu fi waaye jaay ñu jënd ay dulkat kese la ñoom. kon mbokk yi dégg ngeen kàddu yi ni ma koy wax rek jéggaluwaat leen ci ñàkk yar ñàkk teggin ñàkk sutura gi mu àndal léegi nag lañ ko partagé ma dégg ko yaakaar naa ni nag lii moom war na révolter képp koo xam ni kii am nga ci lislaam aslëf képp koo xam ne am nga ci dignité ab aslëf képp ku am ci ngor ak nité aslëf kàddu yi war na am lu mu def ci yow lu négatif. léegi nag ñi nga xam ne ñoom la wax tudd seen tur mooy waa Pastef kon ñoom la tuumaal lii mu wax bu ci kenn tudd gouvernement bu ci kenn tudd état waa Pastef la tudd. boobaak léegi dégg ngeen lu ne Moustapha Diakhaté tuumaal leen ko ay taalkatum réew ngeen ay waxkatu lu bon ngeen lu ne Moustapha Diakhaté ak keneen ak keneen ak keneen nit ñi di taxaw di barrer la route à ces gens parce que xam nañ ne liñ doon wax ay tuuma la li xew ci réew mi yëpp Moustapha Diakhaté di ko wax di ko tuumaal waa Pastef nit ñi taxaw ne du ca dal yéen ngeen koy dégg ñun mu ñuy naqari ñu taxaw tey ji kii génnee kàddu yi ci gémmiñam Pastef am nañu instance parti la am na porte parole du parti am na leneen ak leneen ak leneen lii de yaakaar naa ne duñ ko ca bàyyi moom duñ ko ca bàyyi parce que war nañu génn démarqué wu nag ouvertement et franchement ci kàddu yi nga xam ne moom la kii yëkkati procureur de la république bu dee dafay def rek tey def te def tax koo jóg lii moom waroon naa fekk mu jóg lijjanti ko bu yàgg moom bi kàddu yi jibee te tasaaroo na bu agsee ci man waxaale wu ma ak procureur waroon nañ ko woo moom mii ci wax jii mu wax ndax nag ñi fi doon wax la ñuy wax lu mu garaaw man mii ca la ñamu naqari laa bokkoon ba wax ca la ma ca war a wax ñëpp dégg nañ ko mi ngi ci internet bi lii ma ciy wax it yaakaar naa ne bala ñoo def 72 heures procureur dana ko woo parce que lii moom mooy taalu ay xamb bu ngeen ko bëggee def parti unique ndé nga maam dictature mais réew mi kenn moomu ko citoyen yépp a tolloo au même pied d'égalité ku bokk ci pouvoir ak ku bokk ci opposition bu di wootee violence nag ragal naa ne du jur jàmm te kii lii muy wax ni loolu lay woote man nag maa ngi soññ kenn nag laa ci waxulul waxuma gouvernement waxatuma la ak ay membre Pastef dama ne instance su parti bi nañu wax ci kii déjà moom gëw ma ne am na carte Pastef
yëg bii mbir yi demee ba toll fa muy toll laa ko soog a dégg mu tàmbalee feeñ. kon kii defarul day yàq. kon kii faw ngeen démarqué wu ci moom xamal réew mi ne leen kii li muy wax moom la engagé wu leen. lu ko mooy li raam ci ñag bi la jëm te bu fa àggee loxo dana dem gémmiñ. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.